kilo bi nak may bëgg jomal baaxul ba légui bay dina ba bo fi na bari may bo defé stop rek day dina lay ñu oké ki doom mar na la ki doom mar na la amaga ci ñu ñen len wala ki doom avenir la ki doom avenir doom avenir mo nek ni doom avenir hein doom cholé ak doom mer lay ñom ñoo fa tassé doom avenir cholé mer la ñaar noir yi doy doom mer lay len ki doom mer lay ki doom mer lay la gis nga ko doom avenir mer lay ak cholé ñoo fa tassé